Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. kon gis nga dama bëgg wax ni yàlla dañoo moyetu di ko dégg nopp dañuy fexe di ko dégg ci résonance spirituelle bi nga xam ni ruux moo koy dégagé ndax boo ko déggee nopp bu la neexee fàtte kàddu te boo ko déggee yëg-yëg tant que sa yaram a ngi vibre ci lumière kàddoom doo ko fàtte loolu tax Cheikh Tijani ni soo bëggee topp yonent bi ci ma kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum nee na bul demandé famille ñaata njaboot ci nekkoon bul demandé ay maamam ci shahada ñaata la ñu woon demal demandé lumière bi mooy kan ñu ni ko ban lumière mu ni lumière du zikr fëggal buntu salatul fatiha laaj ko kan mooy yonent bi waxuma nga zikr salatul fatiha da ngay fëgg bunt bi laaj ko gis nga salatul fatiha li mu am ci dimension kenn xamul na mu toll mais soo bëggee miin zikr mën nga ko seddale ci ñaar bi ngay tudd ak bi ngay laaj ndax bi ngay tudd su àndul ak bi ngay laaj di nga am loo yëg mais dina am loo fàtte booy yëg nag di laajte ñu lay fàttali yaa ngi yëg yaa ngi xam soo jommee rek mu wax la li xew mooy miin kiraay yi nga xam ni sa ruuxu moom lay traversé avant que ngay zikr. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.